àjjana yi di dox ba mu yàgg mu gis seen ndaw soo xam ne mi ngi tëdd ci benn lal bu rafet ñu solal ko benn couronne boo xam ne leer la ndaw su rafet lool bi mu ñëwee ba tolloog moom ndaw si ne ko alxasan ndax xam nga ma alxasan ne ko déedéet xàmmewuma la de mu ne ko man maay doomi soxna soosu ñëwoon ci yow doon la wax doon sàkku ci yow pour gis ma te nga digaloon ko mu def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam alxasan ne ko ah yow kat sa yaay lim ma nettali woon wute nag nii ma la gisee mu ne ko moo ne de lim la nettali woon lépp dëgg la loolu mu la nettali woon daal ca laa nekke woon mu ne ko nag ñun ñëpp juróom-ñaar fukki junni yi bakkan lañu woon yoo xam ne ñëpp ci mbugal mu mel noonu lañ nekkoon mu ne ko waaye yow lan moo waral lii kon lan moo soppiku gaaw gi lan moo ko waral ndaw si ne ko dafa am waaju baax góor yàlla gu bokk ci saalixuun yi moo romb ci sun barab ya jàng benn salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam rek benn yoon daal di ñaan yàlla mu jotal ñu ci yool booba nag nii nga ma gisee sama wàll laaj jot nii kon nag salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mën na lu ne segam benn moo musal juróom-ñaar fukki junni nit ci am mbugal kon rawatina yow mi ko dëkkee kon loolu kon wane na salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam dana tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ramm la dafa am kenn ci mit ci ñi nga xam ne dañuy bari lu ñuy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko lool benn bis day tëdd bi mu daataan tëdd rek mu ne naa julli ñaar ràkk ñaan yàlla daal mu gën maa xiirtal ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ma gën koo bëgg te di ko baril bi mu defee loolu bi mu tëddee rek daal di gis iblis dajale mbooloo mu baree bari ci mbokk seytaaneem yi ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyandool daan ne leen gaaw leen kii kat mel na ni mi ngi ñuy waaj a raw mi dana rëcc de boo moytuwul kon gaaw leen indil ma ko kon kooku wane na ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam tamit dana la ramm sa digganteeg saytaane ndax saytaane moom ci boppam tiit na ci kii bu ko yàlla mayee lii boo moytu dana dootuñu ko mën la ci dara kon foofu tamit wane na salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam am solo gi mu am solo ci rammu jaam bi ci àdduna ak ci àllaaxira lépp dana la musal ci seytaane fii dana la musal fële tamit ci am mbugal àdduna ak àllaaxira tamit te lépp ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci barkeb salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. salaamaaleykum Mbacke yaram ñoo ngi lay siyaar di la ñaanal bu baax a baax borom bi subhaanahu wa taala gën laa taxaw di la sant bu baax it ci xiirtal gi nga ñu xiirtal ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ñaan yàlla taxaw la taxaw ñun ñëpp di laaj benn laaj bu gàtt boo xam ne chaque jour day nekk suñ bopp ndax dañoo gis ne jamono ji moom wér yombut koo gis daanaka mi ngi doxaaleeg jenn jàngoro te ñu dégg njariñ yi nga xam ne salaatu ala nabi am na ko kon ñuy laaj ba xam ndax am na benn salaatu boo xam ne ku koy faral di def wala lim boo xam danga ko ci def suñ borom dana tax mu dànk feebar yooyu wala mu faj ko loolu la ñuy laaj. waaw jërëjëf sëñ Ablaye laaj bi am na solo waaye dama jàpp ne waxtaane woon nañ ko ci yenn ci vidéo yi nga xam ne moo nekk ci xidmatu rasul seen boobu waxoon nañ ci ni ñuy saafara tawat yi ba joxe woon ci ay dog yu bari ni ñu koy defee ci tasrifaat yu bari ay doxalin yu bari ci salaatu googu yi ñuy wax salaatu tibbiya muy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati abdan wa shifaiha wa nuuri absar wa diaiha wa quti arwahi wa ghidaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim boobu boo duggaatee ci xidmatu rasul da nga ko ca fekk waaye même bu dul loolu googu moom xëy na dañ koo jagleel loolu rek waaye salaatu goo mën a jël di ko doxal te fas yéene ci yéene ca loolee sun borom subhanahu wa taala mën na ko saafara ndax salaatu ala nabi rek lañ wax moom mën na lu ne ndax dañuy wax ne ke segam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne boo jullee ci man benn yoon sun borom julli ci yow fukki yoon te dañuy wax ne julli gi yàlla ci yow mooy mu xëpp la yërmandeem te ku yàlla xëpp yërmandeem ku yàlla yërëm
dana la fegal njàqare, dana la fegal tiis, dana la fegal lépp loo ragal te tawat yooyu bokk na ci say njàqare, bokk na ci li nga ragal. kon julli goo mën a julli rek muy salaatu ala nabi rek boo ko saxoo te yéene ca loola suñ borom mën naa saafara bépp jafe-jafe boo am. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw man de li ma bëgg a laaj ci salaatu ala nabi mooy damay gis yoon yi ñi tërbiyaa ci ay tur, maanaam turu yàlla woo xam ne dafay tàggat nit ci nangam. léeg-léeg damay gis ne dañuy wax ne tur wi day am ay mbañ, maanaam ku koy def boo moyee tur wi day dal sa kaw, wala ku koy def te laaboo, wala ku koy def nangam. salaatu ala nabi nag ñi koy jëfandikoo nekk ci marché yi wala nekk ci aw yoon wala jaxasoo ci oto yi, léeg-léeg it xëy na ci sama classe gi nga xam ne seen xam-xam soriwut, mën nañoo yaakaar ne salaatu gi mën naa dikk ci ñoom lu mel noonu, ba tax xëy na buñ ko doon werdu sax ba lu mel ni seen njàpp toj dañ koy bàyyi, wala buñ jaxasoo yenn mbooloo yi dañ koy bàyyi. ndax tur yooyu li ñuy def salaatu da koy def, te léeg-léeg nga laaj aw tur ñu jox la ko mu nekk aw salaatu, maanaam ndax li tur yooyu di def ci ay salbiyaat ndax salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam dina ko def. waaw jërëjëf sëñ Fata, wute nañ lool tur yi, moo xam muy aayaat yi, moo xam ngay jàng alxuraan wala sikar tur yàlla yu mu ci mën a doon rek wute na ak salaatu ala nabi ci fànn googu. dëgg la yooyu dañuy wax ne lenn lu ci nekk ci yooyu rek dafa am ay rawaan. yooyu diisaay bi ci wàllu rawaan yooyu mën naa waral mu di la tëralal ay sart yoo xam ne da nga ko war a respecté. sart yooyu nag boo ko respecté wut ngaañ yooyu mën na caa am. bu dul loolu tamit tuuru yàlla ci boppam daal laaj laab boo koy def, daal laaj teewlu ba ci istixfaar mii nga xam ne sax gars yi dañ ko yombal lool, dañuy jékki-jékki naan astaghfirullah rek nekk ci maanaam doo ci bàyyi xel. loola tamit du noona, ndax am na ku baax sax ku wax ne sun istixfaar yi ñuy def sax dañ ko war a jégguluwaat encore. suñ jéggulu gi ñu jéggu suñ borom dañ ko war a jégguluwaat. lu waral loolu mooy nañ koy defee moo doonu joon. waaw kon yooyu yëpp dafa am ay charte yuñ tëral yoo xam ne noonu nga cay doxee. salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam amul charte nag moom amul benn charte. dafa fekk ne rek boo yoree njàpp ci lay gëne, boo ko teewloo ci lay gëne. am na benn xissa xam ku ñu wax Abul Mawahib Ash-Shadali, moom daf daa gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu baree bari ndax bari lu muy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam. dafa am bés ci gisam yooyu mu koy gis mu laaj ko ne ko salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam yi ñuy def, maanaam julli gi ñu julli ci yow, ndax li nga wax ne ku julli ci man benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon, ndax loolu ku ko teewlu la walla aajowu teewlu te da nga am loola. sallallahu alayhi wasallam ne ko loolu ki nga xam ne da koy def te teewluwu ko la, ki koy def ànd ak càggante, kooka mooy am yool boobu yi. waaye ki nga xam ne da koy def te di ko teewlu nag la ko ci yàllay bindal ci bi yool yàlla rek ko xam. kon boo ko dee def te teewluwoo ko ànd ak sàggan sax wala sax sart yi war ca yee defoo ko, du tee da nga am yool booba. waaye nag boo teewloo nag ca ngay amee loo xam ne nag moom yàlla rek xam na mi toll. yàlla rek xam na mi toll. kon salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam même boo yorul njàpp sax, même boo laabut mën nga koo def. loolu bokk na sax ci li tax ñu naan ci jigéen la gëne, ndax jigéen du caagee di waxtu wu nekk rek day set. am na diggante boo xam ne dana am ngànt te teewul mën naa def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam.